Non, dafa éclaté, c'est l'éclatement après il s'est retrouvé dans les glisses. Non, dafa arrière bi toj. Amoon na ya quoi dama xamul nan la peut-être waaw ice cream waaw glace kese waaw mais température mën na ko yóbbu toute la journée quoi. waaw xam naa après dinañ woo suñu yeneen oto yi pour ñu ñëw xool ñu koy récupérer quoi. accident bu ñu fi romb alhamdulilah bakkan rottu ci te chauffeur bi ci am gaañu sax wax dëgg yàlla ay xoos rek la am waaye dafay andiwaat problème bi nga xamante ne mu ngi fi waxtaan nañu sensibiliser nañu mooy problème sécurité routière tali bi ñi ciy daw yëpp dañ koo bokk ak ñeneen nit sax mën na def lu mu war a def ci otoom yow nga bañ a def li nga war a def wala nga bañ a dawalee ni nga war a dawalee ba lor sa bopp loraale keneen kon chauffeur yi matériel bi ci la ñuy suturoo benn ñaareel bi matériel bi ci la ñuy yëb ay nit te ñoom seen bopp ci la ñuy nekk di daan seen doole kon ci la ñuy war a sàmmee seen bopp moo tax lépp luy visite technique lépp luy xool balaa ngay départ ndax oto bi nekk na ci condition daw ndax panneau yi baax nañu ndax panneau yi sol nañu air ak yeneen problème yi nga war a xool yëpp ndax nekkul ci oto yi loolu chauffeur nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñii dee ci tali yi bëri nañ te responsabilité humaine bi maanaam li ci wàllu doomu aadama moo ci ëpp dañuy wax yàlla waaye yàlla bay sa tool am na loo xamante ne nit moo koy defal boppam mënuñ ci xaar yàlla ñu ngi woo Sénégalais yi chauffeurs yi particulièrement ñu gën a def attention ci seen bopp ci seen matériel ak responsabilité bu ñuy am